Mor Mbaye ànd naa ak sëñ Makhtar Mbacke Khadim Samb ak comité bi nga xamante ne ñoo ne Ndakaaru boo gisee nii ma solo nga xam ne damaa ñëw pour combat Assane Diouf dàq naa ko mu daw dégg naa nag dafa daw làqatu ji police jëli na ko moom du nu bokk banlieue Ndakaaru képp ku ragal nag saaga na ku ko neex saaga na ku ko neex saaga na ay ministre saaga na président saaga na soxna président daal di dugg nag ci Seex Bas mi ngi doog a laalaake laal na yoonu murit laal na sunu xol kookoy kàddu Sëñ Tuubaa mooy tànkam mooy ay loxoom moo yoroon màggal gi dëgg la incha allah banlieue Ndakaaru duñ ko bokk maa ngi Caaroy mi ngi dëkk fii Géejawaay ñi fi taxaw ñëpp ay combattant lañ kenn du ci dellu ginnaaw sëñ Makhtar Mbacke bu ko ñemee na taxaw man la Ndoye Baye Fall li muy wax bu ko ñemee na taxaw du dax nañ këram mu génn ñoo cëbb këram dax ko mu daw am na fit police jël na ko na ne ñëwaat ci kër bu ñëwee moom lu mu bëgg nañ ci ak moom mayetuñ ko muy dox mayetuñ kenn nag mayetuñ kenn amul sa amul kese du ci moom kese surtout Serigne Touba buñ dégg te ñu tudd leen naan petit Mbacke Mbacke wala nangam ka ko wax dinañ la fa fekk duma la te kenn du ko faj sunu bakkan lañ ci gar jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba